Assalamualaikum warahmatullah. Man may Ousseynou Faye, entreprise Ousseynou Faye. Man maangi jam ñaagi wa ci en face marché bi. Maangi liggéey aluminium bois pour travaux de bâtiment. Wax gi yépp sama dom mo koy aggalé parce que mo yoré entreprise. Mo mo géré lépp vraiment dam leen baye ak entreprise bi. Ci ko defé man livré leen, man dam leen jappalé rek. Té maangi ñaan Yalla taxawu leen bu baax baax. Wa maangi nuyu jam ñaaju Sénégal. Ah ma ngi rafet li te ma ngi len di gëreum bu baax baax li mom yeena am quoi mais ñu ngi len di gëreum bu baax baax seen ligé ak seen taxaway li ngeen di taxawa jëmñaaji contant nañu trop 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 waaw fi mom moy fay ay frère waaw ku bëgg ligéelu aluminium lepp lañ koy ligéy dañu jaay accessoire dañu def aluminium ak verre yépp dañ koy jaay dem ci accessoire yi dem ci aduna ku ci bëgg waaw man nga woté ci 832 5662 ou bien nga woté 77 552 4204 waaw ku ci mëna woté waaw ku ci woté mom di nga jot ñep di nga jot pa bi waaw wala nga jot ma waaw pa mom moy suñu kilifa bi waaw moy suñu kilifa waaw te ci ndigeelam lañuy wëy waaw mais ku ci bëgg na accessoire waaw poigné ñun qualité bu baax bi lañuy liggéey na ku ci solo rek waaw bu ñëw ñu défaral koy xéewal waaw di ngeen mom ñu koy taxaw di ngay seen engagement ñom ñu koy def bu baax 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 bu ñu am benn tardement ci liggéey képp ku leen jox santé ñu yaa ñu ñu bari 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 ñu ko liggéey dans une semaine mu paré insallah ñu leen di gërëm bu baax baax tayal na liggéey bi jëm kanam kontaan nañu trop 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 trop